Salaamu alaykum mbokk yi xarit soppé am di jamm yeen ñu saxor ñu top ci suñu émission suñu yaakar seen mbokk seen xarit seen soppé Mari Diop ma ñëwaat li nga xamanteni moom lañu nekk diko défé ci suñu émission suñu yaakar ñi ki ay talibé di andi ay jukki ay jangale bi yonent yalla insa ñu nekk ci linjil bi nga xamanteni moy liñu yonent yalla insa bi nga xamanteni nak téré bi mu nekk bi ko bind ñu koy dippé marque ñu nekk ci njéxitalu téré bi té suñu jukki bi ñu wessu gisoon nañ ñi nga xamanteni non lañuy fexewuloon insa ba japp ko yob ko ci loxoy salakat yu mag yi ak kilifa diiné ak mag yi rewma kon tay suñu jukki fukk ak juroom ñu gis li nga xamanteni mom moy xew gannaaw bi nga xamanteni fexel nañ ko ba japp ko lan lañu fasiyene def yonent yalla insa mu ni ci ëlëk sa suba tel salakat yu mag ya penko ñom ak magi askanuwa ak firikat yoonu Musa ya ak mbollem kurelu atekatu yewutiya ñu ñew ñu yew Yesu yomb ko jebal ko pilat nak laaj ko neko yow yaali birub burup yewudi Yesu neko ya ko wax salakat yu mag ya nak tumal ko lu bare pilat delu laaj ko neko do tontu dara deggal li ñu lay jiñ lepp Yesu nak tontuul dara ba tax pilat jaxle fekk na magal gu nekkan pilat dan may sa ñañu tej kasso kenn nit ku ñu sakku mu bayyi len ko fekk nañu tej kasso ba ku ñuy wax Barabbas mok ay fipukat yu bomo nit ci app yëngu yëngal ci kaw lolu mbolo ma nak dik di sakku pilat defal len lamu len dan defal pilat na len lu ngeen bëgg ma bayyi burup yahudi boba xamna xel ne ki ñaan atax soxlakat yu mag ya japp lu yesu waye soxlakat yu mag ya ñaax mbolo ma bañu ne pilat yiwil nu Barabbas pilat delu nelen lu ngeen bëgg nak ma def ko ci ngeen di wax burup yahudi ñu daldi delu xaccondo ca kaw ne daj ko ci bant pilat nelen lutax ana lu bon lu mu def mbolo ma gëna xaccoti ne daj ko ci bant pilat nak deug lu neex beug lu neex mboloma ba tax mu bayyi Barabbas mu tiawlu Yesu ay xatiri ba nopi tek ko ci loxoy ngir ñu daj ko ci bant tak deri rom yo nak dugal Yesu ci ëttu kër borom réew ma daldi wo gangor ya ñu solal ko mbub mu xonk cur teg ci boppam kaala guñu rabbe ay dëg ñu nga koy nuyu naan buuru yahudi ye guddal fan di ko door aw yet ci bopp di ko tifli di ko sukkal bañu ko ñaawale ba noppi dañu sumi mbub mu xonxuma solal ko ay yereem door ko yobbu ngir ñu daj ko ci bant ci biir loolu jenn waay ju ñuy wax Simon dëkk fu ñuy naan Sirène jóge ca tool ya jaaree fa muy bayu Alexandre ak Rufus mom lañu gaddulo bant ba ñu yobbu Yesu sa bërepp ba ñuy wax Golgotha muy firi bërebu kaamu bop ñu bëgg ko nandalé biñ
buñu jaxassé safal muy ñi wax mir mu bañ bamuko défé ñu daj ko ci bant ba ba nopi seddo ay yérem tégo ko bant ngir xam lu ca ku nekk di am ca gangoria lañu daj yesu ci bant yamok jurom ñetti waxtu li lañu bind ne modi tumam jiko danlu ki moy burup yewuti ñaari fipukat lañu dajale ki yesu ci ay bant kenn ci ndi joram ki def ci chamoñam ñafa jaar nak diko saga ak wëcc nan acham yow mi toj kër yàlla ngi tabaxaat ko si ñetti fan wàccal bant bi musal sa bopp bokk saxakat yu mag yi it naka noonu ñoog firikat yooni muusaaye ñu di ko ñaawal ci seen biir naan moom day musle te mënul musal boppam na almaasi bi buruk israël wàcc bant bi léegi ñu gis bëggam ci biir loolu ñañu dajale ak moom itamit di ko tifaare ay saaga ba fukki waxtu ak ñaar ca bëccëg jotee ak lëndëm a wàcc sa réew mëpp ba fukki waxtu ak juróom ca ngoon ba fukki waxtu ak juróom ca ngoon jotee yeesu addu ca kaw ne Elohim Elohim lama sabastani muy firi sama yàlla lu tax nga wàcc ma ñenn sa ñafa ña ko teewee dégg sa ne déggal yonent yàlla Ilyas lay woo mu am ku daw jël ab sagar xooj ko ci binegar lonk ko ci bant tàllal ko ko ngir mu naan te ne bàyyi leen ñu seet ndax Ilyas ay ñëw wàcc ko yeesu nag yuuxu daal di dog ba mu ko defee ridob biir néegu yàlla ba xar ñaar dale ko ca kaw ba ca suuf njiitu takk der ba taxawoon ca kanam yeesu nag gis ne yeesu dog na mu ne ay la yewoon waaji doomu yàlla ay jigéen a nga fa woon dand leen lu sore di seetaan Mariama ma dëkk Magdala Shalabok ak Mariama yaay Yankoba mu ndaw ak Yosue ak ndaw seen seneen suñuy wax Salomon Salome ba Yesu nekkee Galilée jigéen ñooñu ko toppoon di ko toppatoo ñeneen jigéen ñu bare nga ca woon di ñu àndoon ak Yesu ba dikk Yerusalem loolu lépp bésub waajal ba la xewee ëllëg sa di bésub noflaay ca ngoon nga ku ñuy wax Yusufa te dëkk Arimatee daal di takk aw fitam dem ca Pilaat sàkku ci moom mu jox ko néewub Yesu Yusufa moom ku ñu nawloola woon sa kuréelu atekat yi yewut ya bokkoon na moom itamit sa ña doon séntu nguurub yàlla ba Pilaat déggee ne Yesu faat na xaat am na mbetteel mu woolu nag njiiti takk der ya laaj ko ndax yàgg naa faatu bi ko njiit la waxee Pilaat may Yusufa mu jël néew ba fekk na Yusufa jënd càngaay le mu wàcce néew ba sang ko denc ko ci bàmmeel bu ñu yett siw doj ba mu ko defee Yusufa bërëng aw doj ubbee ko buntu bàmmeel ba si biir loolu
Mariama ma dekk Magdala ak Mariama yaayu Yose nga ñangay xol fañu denc neew ba kon bokk yi suñu jukki fukk ak juroom bi ci linjil mu ngi nonu ñu mën ci gis lu bare ni nga xamanteni non la kilifa diine yi fexele won yonte yalla insa ba jappalu ko tumal ko waye daj ko itamit ci bant waye yamul fofu amna xew xew bu ci top dinañ ko gis ci suñu jukki bi di ñew waye ba fi ñu tollu dinañ wax ni su fekkene am ngeen ay laaj ci li nga xamne jot nañ ko waxtane jot nañ ko jukkil man ngeen ñu bind wala ngeen envoyer ñu waxal ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp bu ko defé ñu gëna xotal waxtaan wi té indi ay tonto ki léral ci seeni laaj di len jaajeufal bu baax baax di ñaan yalla santlé yalla barkel len yalla barkel ñu yalla sam len té sam ñu defal ñu jamm di len jox ci dajé ci benen émission suñu yaakar jeer ngeen jëf